أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية سيدنا وشيخنا أحمد بن محمد السالمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضى الله عن جميع المؤمنين bokki julli ci gannaaw bañu sante yalla julli ci sayyidina muhammad julli ci ay ñooñam ak sahaba sen bokku sen xarit sen soppe cheikh ahmedou tidiane ndaw mo delu ci and ak yeen ci sen hayatu sahaba mu di dundu ñu bax ñi nga xamne ñoy sahaba ya andu nak yonentibi sallallahu alayhi wasallam sahaba ya nak amon nañu ay mak yu ca nek ku melni sayyidina abou bakrin amuna ay jeune ku melni tabarakallah sayyidina ali ibn abi talib amuna itam ay jigen ku ci melni ki ñu bëgg waxtane di ummu mihjan kon tay suñu waxtaan ñu ko fétalé jigéen ju baax ju tedd ju ñi wax ummu mihjan mu nekkon jambu ñuul bu ñu réré won askanam ndax jam la won ci benn fami ci fami arab yi kanat ummatan li hayyin min ahya'il arab fi makkah mu yagoon ci ñom di leen ligéeyal ba bis nak ñu gorel ko wante biñu ko gorelé amul fumu jëm té yagna nek ak ñom mo xamné bayé len dem fenen da koy yok tumu rank kon dignitém modi gorel nanu ko wante nak kolere ak yagay taxna bu len baye dem fenen itam meuna wet meuna son te lolou du sécurité ci mom ndax jigen la mu ñaan len nek ak ñom continuer di len ligéeyal nam len dan ligéeyele su ko defé ñukoy dundal ndax li ëpp ci dundam def nako ak ñom ñom itam ñu nangul ko lolou mu nek ak ñoom nekkin bu rafet ba yalla dogal bis seen doom ju jigen ñoom fami bobule amon ku ko bëgg ci ñaan ci ko soxna ñu may ko ko mu wara def nak mariage am wala ciitam bokkon na ci aada arab ci makka moy sa bisu ciet dañu lay wutal robbu bu rafet mu andak nak ben écharpe bo xamne dañ koy liggéey ci der dadi koy doré def ci or xale bi nak ñu wutal ko ci bu rafet bu cher tabarakallah mu wara préparer ciitam te lolou itam nekkon lunu fonk ndax rob bi ñuy wutal set bi mu di marié bi su amul genre écharpe bobu da fay melni ken maye wuko da fay melni itam danaka rek deful xewam namu jado tabarakallah mu melni
ndaw si nak wara préparer bopam wante mu tan umu mihjan di jambu ñuul bobu nekkon sen kër pour mu and ak mom tabarakallah bu don ne ci salon la ñu ne mom la tan mu and ak mom ci salon ba pour maquiller wu mu and nak mom ne ko dama bëgg sangu toilettu sol sama yéré ñu and nak ca fa mu wara sango ku ne xam na ne jamono bu ñëk ba douche nekul won ci kër yi ñaare da nga daan laqatu rek ci wanak nga sangu wala nga laqku ci garab sangu tabarakallah am ñu ne dedet ci wanak bam doon sango daf ko jël mom robam bobu and ak écharpe bobu nga xamanteni man nako tak ci batam man nako tak ci ndigam tabarakallah fum ko ci tak rek day rafet mu jël nak robbu ba mu jël écharpe bobu tek aj ko ci famu don sango am ñu ne dede daf ko denk ndaw si ne ko teyel mako dal di dugg di sango wa ya ala kulli hal bum ci mënti don dal famu tegon écharpe bobu nga xamanteni ñu ko liggey ci soie wala ñu liggey ko ci der wante doore ko ba mu rafet nga xamne lepp dañ ko wor liggeye or tabarakallah comme dafa nekkone écharpe bu xon andak or biñ ci def mu xawaniru yap am picci mu ñuy tuddé al hidaa mu di genre picci bo xamné picci yi fadd ci la bok ndax yonent bi waxon na né khamsu fawasiqa tuqtalu fil hil wal haram juroomi say saye ngi ni yo xamné ci rab yi manes na leena ray ci hurumu makka ak ci hil ba ndax makka lepp du dugg ci hurum ba ken sañatu ko ray waye yonent bi neena juroom yi buñ fa duggé na ngeen len ray bok na ci juroom yi nak picci mi ñuy tuddé al hidaa ndax picci mu bon la won da fay keuf da fay sacc bi soxna ci duggé ci douche bi di sangu da di jël écharpe bobu mu di foulard bobu da di koy tek ci kaw famuy sango mu seen ko mom picci mi fook ne yap la kon famu don sango nekul ci bir kër ga kon ci biti kër ga la lolo tax picci mi meuna am accès meuna jot tabarakallah ci écharpe bobu ba meun ko sacc picci mi dal di naw bi mu nawé ba tim écharpe bi dal di koy keuf naw ak mom dem ah soxna si yegul mom umu mahjan waye mu ngi ci biti diko xaar ndaw si bi mu sango ba nopi mu genn ne waw an sama écharpe bima tegon fi war ko bolek sama robe de mariage bima wara sol mu laaj bopam gisul dara mu yuxu bi mu yuxo dadi wo mbokam ya thumma sahat bi ahliha wa ja'u mu dadi waxne man day fi la tegon sama écharpe bi te gisumako te umu mihjan momo gungé won ñu ne kon nen ko wo laaj ko ñi ne dedet dafa genn laaj ko umu mihjan ne ko
ben picc moko fi kefe yobbu mu ne ko da ngay fenn dadi koy door yuuxu dadi wo wa keur gi ñu laaj ko mu dadi giñ ne len wallahi akhadahu ta'irun fis sama ben picc mu ñew wax al hidaa mo ñew kef ko naaw ak mom yobbu ko ñu daldi koy reey ne ki dal mo beuri chaahan eske kon satchu ko picc lan lay doye écharpe ben foulard bo xamanteni fi lañu ko tek luko am picc di doye fekk picc mi li tax mu jël ko du dara lulul dafa fogon ne yap la lolo tax mu jël ko ñu laaj ko mu delu wax len lam len waxon ne len wallahi akhadahu ta'irun fis sama ñu door ko door yu metti laaj ko mu bamtu wat lam len waxon ne wallahi akhadahu ta'irun fis sama ñu ne futti len ko amana denc nako ci bir awram tabarakallahu neena ففتشوني وأنذلوا ملابسي وفتشوا قبلي ودبري موني ديندينن سما ييري نانا فيزيتي ما ديف ما يرامو نين نانا با سما اوري بير صاح موغي دون فاج سيت نان ما سي كانام سيت ما سي غناو با mujuna sax am kersa dadi bouf ak sama ñaari om ngir mouré sama yaram mu suturalé sama yaram jël sama loxo def ci sama wèn néna sukku ngir ñu baña gis sama kanam ak sama gannaaw fofu nak joyna ndax yegna né tumurankena yegna né bu fi sama mbokk nékkon dañu ma défendre li duñ mako def mukk di ma doye dal togn gu reey gi duñ mako togn waye xamne raflena ay mbokk raflena famille doye dina awma doli ci ñom lolo tax ñu toroxale ma ni mbokk yi ku ne xamna ne keeru borom barke yi ñaare bu fa amé lu fa reer wala ñu sacc fa dara li ci ëpp mindaan ya lañuy tuumal ndax legi jam amatul waye mbindan mo xawa taxaw taxaway wi jam ciacu gu beuri ci keur mbindan ya len koy jign amana borom barke yi sax man nan ko def wala itam njumte am nga denc bo xamne xamuloko fatte nga fa nga dencion nga faf jign sa mbindan ne mola sacc mu melni jarna tay jarna bayyi xel ndax newna dole rek amuli mbok tax nga togn ko ci jign ko lo xamne defuko berina ño xamne erreur bi dug nañu ci kon ummu mihjan toroxal nañ ko su minnu ay yereem tabarakallah visite nañ ko waye fekkun ci mom dara mom itam amna lu ko nakari waye amul fum ko joye fofu nak talal na loxom jemi ko ko asaman daldi tawat yalla liñu ko def ci pencu makka neena fofu nak donte duguguma won ci l'islam fatena sen xerem ya fatena sen yalla ya mu melni sama xel daf ne yar ci yalla mi nga xamne moma bind ma dadi koy ñaan ne ko allahumma innaka ta'lamu ma fiya min ad-da'f yow yalla xam nga li nekk ci man ci doye di fi ak li ñu ma def kon nak ma ng lay tawat dila ñaan mu yëkëti ñaari loxom nak jëme ko ko asaman tabarakallah biñu ko
fuyote summiko raflel ko tabarakallah mudi ak togn gu reey go xamne togn nen ko aha a'rawha kamilan manam bu fekkonte ne sol na silib sax ñu ne silib ba dindi nañu ko aha mudi ak togn go xamne nit ku ne war nako moytu ndax yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waxna ne da'watul mazlumi mustajaba manam kuñu togn bu ñaané yalla day nangu ñaanam motax inna allaha yaqbalu da'watal mazlumi wa in kana min kafir yalla dana nangu ñaanu kuñu togn donte sax ki nga togn gemul yalla waye su waxé né yalla na la nangam dal lola mu ñaan tabarakallah fokk mu dal la fofa la yéfer di ñaané yalla yalla nangu ko waaw motax ñu né da'watul mazlumi laysa baynaha wa baynallahi hijab ñaanu kuñu togn da fay dem directement ci yalla amul dara lu ko meuna baré ba du yegg ci yalla ak ku meuna ñaan ñaan gi donte ab yéfer la motax mom umu mihjan neena biñu ko defé li neena té mënuta wéru ci kenen kudul yalla pour mu fajal ko ndax amul kenen amul mbokk amul dara mu daldi ñaan ñaanam gu reey ga ni allahumma innaka ta'lamu ma bi min da'fin famsurni allahumma yubur innaka wirdiniki yow ta'lamu yow rek ya xam ma bi limay jankuwantel min da'fin neena ci ñak doole ba tax ñu may pamte pamte dima togn ba raflel ma summi ma toroxal ma kon nak fan sourni yalla nga ma dimbali yalla nga ma jappale ñaan gogu ba mu ko ñaané ci barab bi ci saasi lu jitu moy wacce loxom lañu seen picc ma nga xamanteni mo kefoon écharpe bobu yobuko ba mu ba lolu mo waralon ciowli ñu gis picc ma daldi delu ci waat ba mu delu ci ba tim len fa anzalatil wishaha mu daldi len sanni tabarakallah écharpe bi nga xamanteni kefon nako ci ñom ci saasi kon la yalla nangu ñaanu umu mihjan tabarakallah legi ñom ñep nak ñu gis ne lam leen waxoon ba tax ñukay re te moy lim leen waxoon ne picc mo fi jaar keuf ko ma ci tek sama bet mako gis ñukay re fokk ne limu wax du deug picc momu la yalla delosi mo wadal écharpe bi ci sen kanam ñu daldi rus ñom ñep nak ndax ndaw si yag nak ñom musuñu ko xamé sacc musuñu ko xamé njubadi bañu xey gorel ko kon bu fekke li gar ci na len waron nañu dawal sen xel ci temps bu yag biñu def ak mom te kolere taxna sax biñ ko gorelé mënu leena bayyi dem mu bëgg continuer ak ñom bañu denc ko mu dé ci sen kanam wante ñu toroxale ko li ci nattu bu touté ni ñu daldi seug ñett seen ndols rus ñom ñep tabarakallah commencé diko balu mu ne lu ngeen may balu gannaaw ba ngeen ma toroxale ci kanamu ñep ci objet bo xamne du dara yalla jox na len teranga gu ko upp ma yag ak yeen ba fa fatena sama fami amatuma ben fami budul yeen ngeen xey toroxal ma ni kon nak man gisuma ludul takaliko ak yeen kon bayni wa baynakum al mufaraqa
ma ngi len di ñaan rek gor fuñ ko toro xalé xajatu fa kon nak mënatuma dekk ak yeen lu mu metti metti ma ngi séti fenen fuma dekk ci la gadaye makka mom umu mihjan daldi am chance nak dem ci dekk bu ñi wax madinatul munawwara jamono bobu nak yonentibi sallallahu alaihi wasallam mo nga fa ba mu ñewé jikko yonentibi doy ko mu gis ne jaamu katu xërem yi yag nañu jaamu xërem waye jëlé wuñ ci benn jikko dafa tax ñu gëna bon gëna ñaak civilisé gëna soxor gëna dof mu gis ne julit ñi gis na ci ñom yërmandé gis na ci ñom baax gis na ci ñom dal mbolem jikko yu rafet yi mu daldi ñew jaayante ak yonnentibi sallallahu alaihi wasallam daldi ci daldi dugg ci l'islam daldi tuub bi mu tuubé nak mu am lu mu ñaan sayyidna muhammad mu ñaan ko ne ko man dal sama bëgg bëgg dafa nek ci jakka suma sañon sa jakka ji malakoy balel ba mu set dilako di ci def parfum diko ciuray ba mu xey tabarakallah motax buguma sori jakka ji suma sañon nga wutal ma neeg bu jege jakka ji suko defé waxtu wone ma man di yitté wo cietuk jakka ji yonentibi sallallahu alaihi wasallam da di koy tabaxal neeg bu ndaw bo xamné tuatir ba sax taxuko wona guddou tabarakallah mu xawa den ak neegu soxnam yi nga xamné waxtu wone dana mëna jekku jakka ji diko balé ba mu set diko gëtt tabarakallah yonentibi sallallahu alaihi wasallam di bayyi xel ndaw si ci liggey bu am solo bi nga xamne taxawé nako ci jakk ji jamono bobu nak jigen ñi da nañu ñew ci suñu yaay Aisha di jang ci seen diiné mu bokkon ci jigen ñi daan ñew di jël ci leçon ci suñu yaay ju tedd jog ci sayyidatuna Aisha nga xamne mom la yonentibi waxon ne seen genn walu diiné ma ngeen koy jëlé ci soxna su xanku silé mu jégué won suñu yaay Aïcha ci bëgg xam xam tabarakallah lol di bari nak lu muy tok ak suñu yaay Aïcha bis bu né ba lola mayon nako mu mën di ziyara yonentibi sa su né ndax sa bu mu sa né ñew ci négu suñu yaay Aïcha dan am chance fekk fa yonentibi sallallahu alaihi wasallam kon jigene ngi jo xamne jigene ju ñul la jo xamanteni amuli mbokk mak jam la fi won waye mu juk dundam amon na chance u dekk ak yonentibi ci jakka ji amon na chance diko gis bis bu ne rawatina jege gu mu jege won soxna sidi suñu yaay Aisha wanti sabu masana tog ak sayyidatuna Aisha mo xam jotaay yu xam xam la mo xam jotaay yu wettiliko la ci waxtaan buñu masana tok sa buñuy takhaliko dan na way ben way bu ndaw taggo ko suñu yaay Aisha way bi nak modi wa yawmal wishahi min ta'ajibi rabbina الا انه من بلده الكفر انجاني ويوم الوشاح من تعاجب ربنا الا انه من بلده الكفر انجاني مانا ويوم الوشاح بيسو اشارف با من تعاجب ربنا بوكنا سي سونو كيمتاني سما بروم ندخ الا انه neena bo yegul ma yegal la ni bis bobu anjani moma musal
min baldatil kufri ci rewu keferia rewu yeferia wante lolou dafa am lumuy signifier té fokk mo tekkil ko suñu yaay Aisha ndax lumuy yegg la ci xolam diko takamtiku di jaar jaar bo xamne jaar na ci sa bu ko waxe dem suñu yaay Aisha duko laaj dara ba bis nak mu tok ak suñu yaay Aisha bay dem rek dal dikoy taggu dal di wax bat bi wa yawmal wishah min ta'ajib rabbina ala innahu min diyaril kufri najani wala bok ala innahu min baldatil kufri anjani suñu yaay Aisha dal dikoy laaj neko ya umma mihjan muneko labbay muneko beuyit bi may faral di deg ci yaw nga koy wax lu bari lu ko waral dama bëgg nga tekkil ma way wi nga xamne bis bu ne yang koy way mu daal di koy tekkil nak way wi neko dama koy sante sama borom mune écharpe bobu taxone ñu toroxal ma ca makka summima toroxal ma tabarakallahu metti won na lol ci man wante nak buma yalla jaarale wul won fofu ci nattu bobu kon duma muccu ci nekkub yéfer ndax kon ba légui ma nga makka wante bobu yalla daf ma bëgg jaarale fofu ngir ma meuna bayyi fami bobu te suma len baye ci lay meuna dajje yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ba meun ko jege ba sax meuna jege soxna mu nek sama xarit mune lolo tax toujours ma wax bayit bi ngir sante ko sama borom jigen ju tedd ji di ummu mihjan nga xamne liggey bu reey la taxaw won ci l'islam taxone yalla xam ko malaul a'la xam ko mo nek ku ñu reeri ci kaw suuf dara jam te lolu mu dol defal yonnati bi sallallahu alaihi wasallam te modi balel ko jakka ji taxon na yalla sopp ko malaaka yi sopp ko liko wa suuf di reere yep ku ñu xam la ci kaw ku yonnati bi bayyi xel gogu nak mom leen di wax ci kanam kon meun nañu wax ne amna ci nit ñu ñoo xamne majhuluna fil ardi waye ma'rufuna fis sama mu melni iswaru soxna si nak ñewna ci bukhari ak muslim abi hurayra radhiyallahu ta'ala anhu mo solo hadith bi ne amon na jigen ju ñuul jo xamne mo dan balé jakkay yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mu melni hadith bi muslim genné nako ak bukhari kon hadith la bo xamné muttafaqun alayhi abi hurayra radhiyallahu anhu moko solo ñu né amon na jamm bu ñul bu jigen amna sax ñu wax gor waye li ëpp dal modi né jigen la amna ñu né turam ñewul waye amna ñu wax ne donte turam ñewul itam iswar bind na ne ummu mahjan la tuddu tabarakallahu faraqat qawmaha wa hajarat ila al madina taqliko nak ñako momon ca makka gannaaw bañ ko gorele mu gaday dem madinatul munawwara فكانت تقوم المسجد لغي رولم اك ليغييم في مدينه المنوره موي تنظيف مسجد النبي صلى الله عليه وسلم مانام ستال دي بالي جاكاي يونتي بي صلى الله عليه وسلم
yalla dogal mu nek ci liggey bobu gën jaara fi ci anam waxtu duko raw ba nopi tam mu bolé ko di jël bind ci suñu yaay Aisha ba lola mayon ko gis yonent bi yomboko tabarakallah soxna su tedd soso nga xamné mak medina yeb xamé nañ ko bëgg xam xam xamé nañ ko bëgg yonent bi ak bëgg ahlu bayti rasul jégé won lol suñu yaay Aisha tabarakallah dawul manke ben julli ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bolé liggey bu reuy bi nga xamanteni taxawé nako ci setal jakka motax mbokk yi jakka neegu yalla la fuñu koy tabaxé bu ci sa deureum mané dem na ca dem bu ci sa ñaq mané dem na ca dem tabarakallah bu féké yoy yépp amuloko fo déggé né ñu ngay set setal ci jakka ja demal ndax tiyab bu reey nga ci yiw reey nga ci lol nak pour nga xam ko top ma ci dundu soxna su tedd ci di ummu mihjan nonu la continuer ak yonent bi gannaaw julli gu ne tabarakallah dana taxawé lepp lo xamne mo jëm ci ciatuk jakka ji ba marqué ci empreintam ci lola yonent bi gërem ko ci lol mu ne xol yonent bi lol waye mu ngi ne pat rek waxu ko ci dara bu bis soxna si genn aduna ci guddii gannaaw febar bu gatt bu ko dal sahaba yi daal di koy denc biñu ko dencé ci guddigi yegaluñu ko yaronte bi sallallahu alaihi wasallam tabarakallah yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bi fajar gi joté mu jog julli ñaari raka fajaram tabarakallah jité nit ñi ci jakk ji julli suba bamu noppé mu néméku né gisul soxna ci def lamu daan def mu daal di koy laaj né ayna sawda ayna sawda ana soxna su ñuul si ma daan gis filé tabarakallah ñu xamal ko ne ko genn aduna bi ci guddii ba danaka dal defar nañu ko ba denc ko yonent bi mer mer go xamanteni sahaba yi musuñu ko xam ci mom ngir naqarlu liñu denc ndaw si te waxuñu ko ko ndax ni ndaw si amé solo ci mom ak nim ko baye won xel mbok yi li ngay jange fofu modi ndike deru nit ki ci nitu yalla du tuti mukk kon amul ben nitu yalla bo xamne dana xeb nit ki ngir askan wamu bok wala ngir der ba nga xamantene yalla joxnako ko manam ki dafa ñuul wala dafa wex kon bu fekkon lol la yonent bi du bayyi xel mukk soxna si ba diko laaj bi ci dess itam metti bu xebu ba yegg ci balé nga xamné lan moy sa metti nga né balé mbedd mi rawati na balé jakka ji le metti ma di xebu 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 yépp ndeké nitu yalla warul xol nit ci métier ba tax mu koy xeb kon yonnati bi sallallahu alaihi wasallam xebul ben yon ndaw si ci
deram xébu ko ci métier xébu ko itam ci tumranké gumu tumranké xana kay da ko naw lan la ko nawé moy pass pass bi nek ci mom gëm yalla gi nek ci mom mbax gi nek ci mom yiw gi nek ci mom tedd nga gi nek ci mom ba mu ngeeju won mom yonent bi xalaat ne ndaw si bu genné aduna mom moko wara taxawé jullé ko denc ko sul ko faf ndaw si genn aduna yegaluñ ko ko denc ko gannaawam ngir ne dañ ko bañona déranger ndax dañu ne ndaw si dara jam agul ci ñuy yé yonent bi pour mu taxawé ko jullé ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokku na ci adam moma ki sahabam modine sahaba yi ku ci genn aduna mo lay taxawu ñu sang la mu julle la gungi la becc seug ye mu denc la soga welbeuti ku ñew jall la say mbokk lolu mo ma sa nek dundam lolu nak da ca yamale won bado la ak borom alal kep ku di njabotam ak lo soufey soufey maqama ko leere gogu yonent bi daf ko fasante won ak yow diko jefe motax soxna si biko li dalé ñu denc ko te yegaluñ ko ko daf ko metti lol ba faf sax daf ca mer mer mo xamné sahaba yi mu jëna ñu jaxlé né sang bi dé musuñu ko gis mu mer mer gu melni mu daal di leen wax né leen tektal leen ma fi ba melam bi nek waaw wan len ma fi ngeen ko sul duluni ala qabriha ñu daal di koy wan ci saasi gannaaw bu mu julle fajar ba nopi ak ñoom fa ñu denc soxna si mu ñew ba ci seug ya mom yaronte bi sallallahu alaihi wasallam dox ak tankam ba yegg ci seug ya mu daldi taxaw julle ndaw si ci bamelam bamu ko julle ba nopi mune in hadhihi alqubur mamlu'atun dhulmatan ala ahliha wa inna allaha 'azza wa jalla yunawwiruha lahum bi salati 'alayhim mune inna hadhihi alqubur mang len di yegal ne bammel yi mamlu'atun dhulmatan dafa fes del ak lendam ala ahliha ci ñi fi teud yonenti ne na seg yi ñu sul ndaw si lendam kesse mo fi nek kon danaka ku texe nekul won ci seg yi waye wa inna allaha 'azza wa jalla wirna ni yalla mi nga xamne mo mag te reuy yunawwiruha dana leral bammel yi dana neer leral seug yi lahum di len ñeel lumu koy leralé bi salati alayhim ci ñaan gi ma taxaw ñaanal soxna si fi teud lolu dana tax ku ndun bugal ci bammel bi ci seug yi ken dotu la bugalati baba kérok aduna di tukki baba kérok ñuy taxaw ci suñu kanamu borom seug yi mom lera fi nek ba kérok yowmal khiyam ci barké kan ci barké soxna si nga xamanteni moy ummu mihjan ci gërem gu ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam gërem kon tabarakallah yalla ñu yalla fayal yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom dong moy roy way mom dong len wara xol mom dong len wara top ndax ay jikom rafetna musul wona xeb ben talubem ngir new dolem musuko wona xeb ngir tumrankem ak ñak askanam musuta xeb ben talubem tabarakallah wala ben sahabam ngir ne dafa ñuul wala dafa am benen melokan daf len bolé won ñom ñepp rek yemalé
jappelé ni julit kenn ku ci nek mu yéné la lamu yéné bopam kon koku modi sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ci jigen ju bax ji nga xamanteni dañu ko togn ñamu nekkalon yag ak ñom lool ko leere dox seen digeenti ba mu faf jappale ni mbokk wante gis na ni duñu boromi jikko ba mu leen gadaye ñew ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam yaronte bi moko gënalon lepp tabarakallah lamu fekk ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam modi ak mbax yaronte bi uuf ko ci walu gep tabarakallah ba mu genn aduna ci kanamam mo taxaw taxawé ko taxaway bu rafet té xamna né bu fekkonté né bu mu génné aduna wax nañ ko kon mbir mi sax dana gëna baax wanté rek lilay wan yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam ni sahaba manam ni sahaba am yi melon ci mom fam leen téggon ak nim leen nawlo donté yamuy ay daraja nam leen nawlo nga xamanteni mom xolul ki dafa ñak wala dafa am ci famille bu beuri alal la bok wala bokul ci famille bu beuri alal dafa tumranké wala tumranké wul daf leen jappé won rek ngir yalla and ak ñom ngir yalla lolo waral mu mer lol bañu dencé soppem bi tabarakallahu te yeguko mu dabatal nak julé ga ci dem ba ci bamélam julé ko fa waxuma la dara sax wanté ñiñu doon bugal ci seug ya faf nañu kenn bugalatu leen ci barké soxna subax ci teud ci seug ya kon koku modi ummu mihjan metti biko yonenti beugé won du dara luddul yitté wo jakk diko balé diko sétal tabarakallah kon nak ku yalla may nga mën di defal lolu jakk ah boko defé itam yalna yalla yéegal sa jëf ci jigen ju tedd ji di ummu mihjan kon koku modi ummu mihjan mom lañ leen andilon sen bokk sen xarit sen soppi cheikh ahmed tidiane ndaw do len ko defal wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.